ndax xam ngeen ne Vinicius Junior ak Cole Palmer yëpp mën nañu dajee ci benn club ñu ngi leen di waajal transfert bu am doole boo xam ne jàpp nañ ne du yàgg dara dinañ ko ndar képp dinañ ci ñëw léegi. ban club la transfertu Federico Valverde bi nga xam ne am na club bu mag ba koy topp foofu la ci Angleterre te du yàgg dara ne nañu dinañu ndar képp lu jëm ci transfert boobu la yii ak yeneen bu ngeen ñu toppee ñu yaatal. salaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jaamu Sen Sport 221 ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi teewlu bu dee abonné go aboneel cliquer cloche notification bi loolu dina waral vidéo bu wàcc nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. leneen li ngeen ñu mën a jàppale mooy ngeen di partager vidéo yi bouton partage bi mu ngi ci suufu vidéo bi boo ko cliquer mën nga ko partager fu la neex WhatsApp Facebook képp koo xam ne rek cliquer na ci dina mën a ñëw directement ci chaîne bi dal di fii seetaane vidéo bi pas télécharger nag partager. dañ koy dooree ak transfertu ki nga xam ne moom la ñuy wax Mercredi nga xam ne kat fan yi gis ngeen ne club yu bari ñu ngi koy topp ndax contrat bi waaj a jeex ak xarañte bi nga xam ne am na ko. ci yooyu jamono Tottenham Hotspur fi mu ne nii nee nañu moo jiitu ci équipe yi koy topp xam nga ñu ngi leen doon limal ay équipe mag ay Real Madrid ay Pool ay Manchester City sax ñu ngi ko ci doon lim waaye jamono bi nee nañu Tottenham dal dinay taxaw ci kanamu gaay yi ngir signé kooku ñuy wax Mercredi voilà lii yëpp wax naa leen li ko indi mooy la des ci contrat ba bariwul code offside moo indi xibaar bi. beneen transfert boo xam ne kat jàpp nañ ne bu am doole la ki nga xam ne ñu ngi koy wax Brooklyn Eric nee nañu kat dafa jiite benn groupe voilà ñoom xamante dañoo am xaalis lool ñoo nekk di waxaale Tottenham ngir bëgg ko jënd ci bés yi Tottenham dañu koy jaay jamono bile voilà kooku ñuy wax Brooklyn ak groupe am ñoo ko bëgg a jënd léegi nag ci kaw loolu xaalis bu baree bari lañ fa bëgg a xëpp comme rek ni waa américains yi def Chelsea ci kaw loolu nag li nga xam ne mooy transfert yi ñu bëgg a njëkk a songu mooy Vinicius Junior bu Real Madrid ak Cole Palmer bu Chelsea Football Club ñaari ñii la ñu bëgg a jënd voilà ngir doore ci seen projet ak ñii di waa Tottenham transfert yu mën a nekk la nag na Vinicius Junior bu fi ñuy waxee yokkagul contrat ak équipe am boobu di Real Madrid tax na waa Arabie Saoudite ñu ngi koy topp du ñàkk bu amee li nga xam ne mooy projet bu baax foofu la ci Angleterre mu dal di dakkal lépp wutali Angleterre googu nga xam ne voilà joueurs yu bari dinañuy bëgg a dem ñam championnat ba rawatina équipe bu mel ni Tottenham nga xam ne dañ ko bëgg a tëgg mu am doole ji ñoom Manchester City am dal di fay xëpp xaalis bu bari voilà moom Vinicius Junior ak Cole Palmer ne nañu bokk na ci target yi bu fekkee kon ci bés yi ñu dëgmal déggoo am na ci diggante ñooñu bëgg a jënd club boobu di Tottenham ak njiit ya fa ne ci jamono bi lee Paris Saint-Germain moom pare na pour rejeter offre bu toll ci 120 millions d'euros boo xam ne dal nañ koy dégg maam teg ci taabal ji pour jëlee fa seen joueur boobu ñuy wax Joao Neves Manchester City moo def loolu Man City moo génne koppar yu toll ci téeméeri millions ak ñaar fukk ci xaalisu euro ngir signé kooku ñuy wax Joao Neves léegi nag Paris Saint-Germain moom pare na ngir wan ginnaaw li nga xam ne mooy koppar yooyu la maanaam pare wuñu ngir dal di tàqale ko ak Joao Neves bi nga xam ne dafa bokk ci éléments yi gën a xarañ ci li nga xam ne mooy seen milieu bi voilà kon City mën nañu jàpp ne ay mbiram du dox ndax Paris moom xam naa ne mbirum xaalis moom tiitalu leen am nañu ko ba mu doy moo tax pare wuñu mukk ngir dal di bàyyi kooku di Joao Neves boobu ngir mu wutali équipe boobu di Manchester City donte ne xaalis bi bari na lool. Arsenal jamono bii kat seen joueur bi ñuy wax Bukayo Saka mu ngi waaje signé contrat bu bees te loola bu amee dina fayeeku salaire boo xam ne ci histoire Arsenal kenn mësu ko fayeeku muy lu toll ci 350 000 de livres voilà ñu koy xeema ci 400 000 de dollars voilà ci li nga xam ne mooy semaine bu nekk par semaine nag laa leen wax man lu toll ci ñetti téeméeri junne ci xaalisu Angleterre ñu koy xeema ci ñeenti téeméeri junne ak ñett ci li nga xam ne mooy xaalisu dollar loola ne nañu bu fekkente ne am na semaine bu jot loolu la Bukayo Saka dal di fayeku ak équipe boobu di Arsenal te loolu nag amul benn joueur boo xam ne rek mos na koo fayeku ci taarixu équipe boobule ne nañu nag waxtaan yi sore na te du yàgg dara mu dal di xaatim contrat ba dal di dugg ci histoire Arsenal googu jamono bi dafay laaj lu toll ci fanweeri million ngir dal di jaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Gabriel Jesus bi nga xam ne ñu bari fàtte nañ ne sax mu ngi fa ndax xam nga moom day blessé rek ku mën a football la ndeysaan waaye ay blessure daal bokk na ci li koy sonal ci at yi tax na Arsenal jamono bi ñu ngi koy jaay waaye njëkk gi ñu koy jaay nag xaw na cher ndax 30 millions de livres la ñu wax ne la ñu koy jaayee ci yooyu jamono ne nañu AC Milan moom mbir mi dafa cher ak moom xëy na moom da koo bëggoon waaye léegi mbir mi dafa cher ci moom Everton nag pare na ngir def benn offre ngir jéem a signé kooku nga xam ne moom la ñuy wax Gabriel Jesus temps yi dafa commencé am doole gis nañu ne ay joueurs yu mag yu am doole ñoo fa nekk moo tax fi mu ne nii képp ku daje ak ñoom match lay doon voilà gis nañu kooku nga xam ne mooy joueur Manchester City bii ñu abal leen ñi koy wax Jack Grealish ñu jënd fi joueur Chelsea Football Club boobu ñuy wax Dewsbury Hall te xaalis bu bari lañu ko jëndee voilà gis nañu ñu def ay transfert yu am doole daal ci marché bi nga xamante ni tax na équipe bi gën a am doole ci yooyu jamono nag bëgg nañu indi itam kooku ñuy wax Gabriel Jesus Arsenal 30 millions de livres lay laaj moom Everton googule bëgg na jënd waaye bëggul jaay joueur bii nga xam ne club yu bari dañu koy topp ñu muy Jaran Brandwhite défenseur la boo xam ne Liverpool da ko bëgg Manchester United ak yeneen i club Everton nag pare na ngir tone down képp koo xam ne rek bëgg na koo jënd maanaam pare wu ñu jaay kooku nga xam ne mooy Brandwhite ak xaalis buñ mën a teg ci taabal ji loolu it kayiti xibaar bii di Football Insider dal dina koy xamle Aston Villa Manchester
Manchester City fekk ci nañu yeneen équipe yi nga xam ne bëgg nañu joueur Bournemouth bile ku ci mel ni Tottenham Hotspur voilà ndax dañoo bëgg a jënd ki nga xam ne moom la ñu wax Antoine Semenyo nekk koo xam ne kat ab joueur ghanéen la bay footballé foofu ci Bournemouth ku am xarañte jamono bi ñu ne Manchester City Aston Villa voilà ak ñii di waa Tottenham yëpp dañu koo bëgg ngir jëlee ko foofule ñii di waa Bournemouth nag ne na ñoom pare wuñu ngir dal di tàqale ko moom maanaam waxuñu waxi jaay ko waaye club yi di ko topp yëpp ay club yu mag la ñuy nekk foofu la ci Angleterre Semenyo ñu bëri xam naa bàyyi ñu ko xel waaye moo fi dugalal ñaari bi te keroog contre Liverpool yàggul dara ku am xarañte la nekk ab ghanéen foofu la ci Bournemouth. coach su West Ham United bu bees bi ñu koy wax Nuno Espirito Santo bi nga xam ne kat ñu ngi ko daaxee woon bu yàggul dala foofu la ca Nottingham Forest pare na ngir jëlee milieu terrain Nottingham Forest bi foofu la daal di koy yóbbu ca West Ham ga mu ne ci jamono bi Ibrahima Sangare bii daal moom la kooku di Nuno Espirito Santo bëgg a signé yóbbu ko foofu la ca West Ham United bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi Manchester United nag moom pare nay génne koppar yu toll ci 80 millions d'euros signé kan Federico Valverde nekk joueur Real Madrid milieu terrain uruguayen voilà kayit xibaar bi nag lim ñu xamal mooy Man United moom maanaam caaxaanu ca te jaral na ko sax mu jël Kobbie Mainoo dal di ko ciy teg voilà ngir signé ko nga xam ne moom la ñuy wax Federico Valverde ndax xëy na jàpp na ne bokk na ci li ko gën a mën a dimbale ci lii di milieu terrain bi 80 millions d'euros laa leen wax de te bu ko jaree ñu teg ci kooku di Kobbie Mainoo voilà ngir dal di koy signé ñoom waa Manchester United te loolu ne nañu ci bés yi lañ ko bëgg amal maanaam ci transfert yi bokk di waaj ñëw xam nga gars yi waxtu wi ci la ñuy lijjanti xool li baax ci marché bi li ñuy yitte woo commencé waxaale tënk seen i wax su ko defee nga xam ne marché bi buy ubbi rek ñu commencé ndar képp transfert moo tax jax dëgg la marché bi dal di def ci jamono bi kon United ñu ngi ci kooku di Valverde. Barcelona Sporting Director ñu koy wax Deco voilà nga xam ne mooy directeur sportif bu Barcelone jamono bi kat moom voilà dal dinay def tànneefam moom attaquant bi mu bëgg mooy Julián Álvarez bu Atlético de Madrid xam nga yéen ñi gis ne fan yi rek doon nañ la wax ne Álvarez moom bu ko Barça bëggee moom pare na pour dem footballal leen waaye nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Deco bi di directeur sportif ba moom itam bëgg na ko kon mel ni mbir mi bëggante la te nag kay di xibaar lim ñu xamal mooy kii di Deco maanaam li muy bëgg joueur bi parewul cay def lu romb 100 millions d'euros xam naa nag njortu naa ne joueur bi mën na ëpp loolu ndax Atlético de Madrid gis nañu ne kooku mooy seen yaakaar Álvarez mooy ki fa dàq football dàq fa dugal du ñàkk dinañu ko jaay xaalis bu cher waaye daal ñii di waa Barça bëgg nañ ko te seen directeur sportif bi yebu na ca waaye condition yi mu teg mooy du ci fay mukk lu ëpp 100 millions d'euros loolu El Nacional moo ko xam ne Benfica bu équipe bu José Mourinho bi nga xam ne kat démb rek la fi doon football contre Chelsea football club voilà ñoom nag bëgg nañu def ay renfort José Mourinho nag li mu bëgg mooy ñii di waa Benfica signal ko ki ñuy wax Brahim Diaz nekk fële ci Real Madrid marocain la ko am xarañte kii di xibaar baa ñuy xamal ne moom nag jamono bi kontaanul trop foofu la ci Real Madrid ndax rôle bi ko kii di Xabi Alonso jox daal neexu ko maanaam daal nekk ab remplaçant di toog ci banc bi loolu nekk loo xamante ni neexu ko te bu fekkente ne dara changé wul ci diggante bi voilà du ñàkk dina fekk ji Benfica ci loolu ñuy sàkku ci janvier bi fileeg janvier daal bu dara soppeekuwul ci rôle boobu ñu ko jox nga xam ne dafay toog ci banc bi gone yi di football boobaa moom kon dina dem la voilà fekk ji Benfica kon ci loolu ñuy sàkku te José Mourinho moo leen di tàggat ci jamono bi te moom moo wax ne nañu ko indil kooku de Brahim Diaz joueur Barcelone bi ñuy wax Duro Fernandes gone la ab milieu terrain bu am lu toll ci 17 ans danañu kat am na club yoo xam ne dañ koo bëgg surtout foofu la ci Angleterre Arsenal lañ cay lim Chelsea football club Manchester City ak Bayern Munich fële nga xam ne mooy ci Allemagne Paris Saint-Germain ca France 5 club la te club yi ñu fi lim nag yu mag lañu Arsenal Chelsea Man City Bayern Munich ba ci Paris Saint-Germain yëpp dañoo bëgg kooku ñu wax Duro Fernandes gone gu am xarañte toll ci fukki at ak juróom-ñaar ci yooyu jamono nag moom ci boppam yéene mooy signé contrat bu bees dal di des ci Barcelone xeex place am voilà loolu la bëgg moom waaye club yi ñu leen limal fii yëpp jamono bi yitte woo nañu ko voilà tapare nañu génne koppar ngir dal di ko jëlee foofu la ci FC Barcelone gars yi lii mooy li fi gënoon fes waleen topp Sen Sport 221